Salaamu alaykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di amaan mbégte ak kontante bu baax a baax di dikkaat yéen incha allah ci seen beneen tomb xam-xam. Tey nag dañu ñëw indi leen benn secret boo xamante ni dafay faj biir bi metti. Des fois nag dañuy laaj jataay yu mel noonu, moo waral nañu indi leen ci laaya alquran bii nga xamante ni incha allahu rabbi bi ngeen ñu taataanee ñu expliquer leen. Képp koo xamante ni rek biiram dafay métti bu ko bindee jëfandikoo ko incha allah dina sedd sa saasa ci kàttun yàlla incha allah. Mu nekk nag aaya boo xamante ni aaya bu am solo la ci côté boobu, muy aaya bii nii ngeen di seen nekk ci suratu safaati aaya 144 moom ngeen di bind. Képp koo xamante ni dafa nekk borom kër wala mu nekk koo xamante ni biir bi métti da koy faral di daane, rawatina suñ mbokk jigéen yi nga xamante ni dañuy faral di am biir bi métti lool. Lii nag képp ku ko jëfandikoo rek mën nga ko am, boo ko amee nga def ko saafara rek def ko ci benn guttu garde ko. Képp koo xamante ni biiram dafay métti incha allahu rabbi may ko ci mu naan raay biiram mu wàcc, bu ko defee rek incha allahu rabbi dina am jàmm si saasi. Mu nekk lu am solo muy aaya bii nii ngeen di gis si kanamu écran bi di lala bi sa fit bat ni ila yowmil yuwaasuuna. Dañ koy bind juróom-ñaari yoon comme ni ngeen gisee aaya bi nii noonu ngeen koy bindee juróom-ñaari yoon. Bu ko defee ngeen raxas ko def ko ci benn guttu boo xamante ni mun ngeen koo denc rek incha allah. Képp koo xamante ni biiram daane na ko ak ku mën a doon rek fexel ba naan ci raay ci biiram bi, bu ko defee ci kàttan yàlla incha allahu rabbi biir boobu dina tane. Mu nekk nag lu am solo lool, ñu bari ñu doon ñu ko laaj. Secret baa ngi doon incha allah di ñaan yàlla yàlla na ci yàlla def barke salaam.